Giovanna si pojan. Latre regard Jovan. Eh, quand Jovan est là. Voilà quand Seras. Voilà Ibu Senghor Borum Serai. Domude Aydara. Aydara donc faka ou pekenala domude you. Misan. Eh. Quand Seras est là. Gana gaynan mu gaynan ca yallam gana gaynan ca yallam gana gaynan ca yallam sukuna dor ci suu ca lambak ca talam lambak lamu lambo gar sera sera Borom Seras Dina la bala nga xamne moy Borom Seras nga setti ko Seras